asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi ginnaaw bi ñu leen nuyoo ziyaare leen di jéggal bu baax suñu gëj a génn di wax ci li xew ci réew mi waaye waxtu wu ne rek ñu ngi koy bàyyi xel amaana sax jëpp ñenn ci waa réew mi muy politiciens yooyu rek moo tax ñu néewal suñu génn ndax li am solo ci réew mi ni mu bëree ñooñu ñuy bëgg a rey jàppal diw bàyyil diw parrainage bi ki sàcc suñu nàngam bi sonal nañ ñu lool moo waral rek ñu bàyyi woon génn ba ci kanam waaye fi mu nii nag génn jot na da xam ngeen ne am na doomu réew mi koo xam ne te France la ne di fa daan dooleem ñu koy Idrissa Gana Gueye ñu tegal ko sart boo xam ne yàllaa ko tere ak sart boo xam ne saytaane ko moom mu jël ndigal yàlla jëndee ko bànneexu bakkanam ñu koy ŋàññi guddeeg bëccëg dañ ci wax incha allah ñaareel bi mooy suñu doomi réew mi niñ leen reyee nay ginaar ci lu matut 24 heures ñu rey ci ñaari nit jigéen ak góor te ñi nga xam ne ñooy politique tey wax ne ñoom suñu jàmmi bakkan yi la ñuy wër dañuy bëgg rey ak wax yi ñàkk fayda moo waral génn bi tey ñu koy tàmbalee ci Idrissa Gana Gueye di doomi réew mi dem France di fa daan dooleem ñu jox ko loo xam ne dañ doon sàkk mu sol ko muy am mbubu màndarga yi ñi yées ci réew mi ne ci mu gantal ko tubaab yi nga xam ne amunum xëy te ñoom ci len rek leen dundal mooy ci wax ak bind tàmbali koo wax ñi nga xam ne dañ leen di bàyyi xel del wax ji yóbbu ko ci média yi te xam nga ni média yi moom mooy nëpp bu amut kibéer bi te ku bëgg ñuy ŋawtee dara rek yóbbu ko ci média yi ñu jël ko ci wax ay fan ba tax nag ñu bëgg ñëw leeral dara mooy Idrissa Gana Gueye ku bàyyi xel ëllëg la al mawtu baabun wa kullun lahu daaxiruhu de buntu la boo xam ne ñëpp a ca jaar Idrissa Gana Gueye ku bàyyi xel la moom xam na ne bés ngi ñëw dana faatu dana jàkkaarloog boroomam te boobaa am lan la war a wax yàlla ku bàyyi xel bis boobu la ñaareel ba mooy xam na ne nit ku ñuy roy la nit ku ñuy roy nag daa war a fexe ba nekk ci li ko war ngir ñu koy roy di ko roy ci lu baax ndax dafa am nit ñoo xam ne ngir ñu dëppal nit dafa yomb lool ci suñu réew mi nag ñaar ci gën a gaaw bu njëkk ñett la woon waaye léegi ñaar la muy footballkat woykat bu njëkk nag ak mbër waaye léegi mbër amatu solo ci réew mi moom xam na loolu moom Idrissa Gana Gueye bàyyi na ko xel ba tax mu bañ ko bañ ngoogu mu ko bañ lu baax ci réew mi la ndax doomi réew mépp danañ maasee xam ne naka couleur bii laa am ñu ko askanalee naka lii lu baax ak donte ay milliards nga ci jëlee ndax nekkum dong mooy football championnat France ay mbooloo fi football ci doomi réew mi waaye moom kat dignitéem la jëndee alal adduna ak bàyyi xel yàlla Idrissa Gana Gueye ku bàyyi xel yàlla la bàyyi xel yàlla ko waral mu lànk loolu waaye tamit nit ku ñu yar la ndax ab yar mooy loo xam ne du jeex ci nit ki mukk diw yar na bon doo ko dégg nit ki bu xasee yaru da yaru rek kon ku ñu yar la nit la koo xam ne tamit alal adduna jii di ko góndiwut naan fëkk yóbbu ko ndax wane na ko ci jëf ji waaye ñu koy xamal ne ko jëf ji mu jëf du ko rëccu mukk surtout bu dajeeg boroomam njéggalul yàlla sax mën naa wàcc kawam ngir jëf ji mu jëf naki dalal xelam ak bu doonaatoon suba sax na jëfaat lii ndax boobaa kat nit ñi gën koo won fi leen diina toll kon ñu ngi koy jaajëfal ci jëf ji di ko wax nag yàlla na ko yàlla fay ci jëf ji yàlla na ko yàlla sàmbal ak njabootam waaye nag wax rek mu xool ci waa kër Ala Yaasir Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa mas a romb ñu leen mbugal ñu yuux wax Yonent bi ne ko moo kañ la ñuy jug ci mbugal mi
mun na leen sabran ala yasir mun leen waa kër al yasir waat naa ne ñi leen jiitu woon daanañ jël ab si teg ko seen diggante ñaari ba ëpp yi di leen wedduloo yàlla. kon dafa mel ne noonu lislaam yi seen taral wàññeeku na bu njëkk leen gënoon taral yéen saa salaam bi mu ñëwee sax xaw nañoo dig doomu kon na xam ne am na ñu ko jiitu woon doon bañ lii muy bañ waaye ay coono yu métti lañ ci dajal kon na ko bàyyi xel xam ne danañ ko bundu xatal danañ ko dayadal danañ ko xeeb waaye na xam ne diine ëpp solo loolu waaye na xam ne li ko yàlla fay ëpp loolu kon loolu moom ñu ngi koy dénk Idrissa Gana Gueye. ñu ñëw ci nag li xew ci réew mi lëmbi réew mi xam ngeen ne fan yi jàll altine wala talaata am na sëñ boo xam ne motoom la yor nit ñu tekkiwul dara amul mbañum rus di ko dàq ba mu dugg seen kër waaye taxul ñu bàyyi ko falan ko fekk nga xam ne bu dawul woon ab loxoom ñu dagg ko jël alalam. xam ngeen ne fan yi jàll ay gone yu ñàkk kilifa ñàkk ku leen yar fekk nañ soxna su taxaw ak doomam di ko waajal ngir mu jàngi ñu bëgg a këf doomam mu xëccoo ko ak ñoom nga xam ne fi mu ne moo xaw a leer moo tax ñu bàyyee ko démb ci guddi soxna soo xam ne day daan dooleem lu mu am yóbbu bokk kook borom këram ñu fekk fi muy liggéeyee jamante ko ay paaka yóbbu alalam. tey suba sànq nii rek ñu reyaat léegi ku góor fekk ko fa muy liggéeyee may wax ne loolu ba kañ la loolu jeex suñu réew mi te dafa jot mu jeex. lu koy jeexal mooy bakkan a koy fal bakkan a koy fay. ki rey nit mbokki ki ñu rey nan am ful ju toll ne bu ñu xamee ko rey buñ ko yóbbu police buñ ko def dara nan ko def rendiit baat ba taxee ne yaram wa taxee tegee ne boobaa buñ ko defee ñaar nit ñett ñeent léegi rey gi jeex ndax lii kat mi ngi bëgg a jéggi day wax te kenn xamatul lu muy nduroo da ngay rey nit ñu tëj la ñetti weer naan bàyyi nan ko ay garat la am loolu kañ lay jeex ana bakkan bi mu rey nan ko saafara lenn kun ci rey sa mbokk balaa ngaa lijjanti dara rayal ki ko rey kon état bi moom dafa lank ne woon du fi indi peine de mort nanu fexe ba fajee ko loolu ki rey nit dañ koy xam nan ko rey léegi ñëpp di gis boo nga defee kenn ñaar ñett léegi mu jeex waaye li fekk ki ñu rey ay mbokkam dañuy toog ci média yi jooy ñi yërëm leen yónni leen xaalis rey gi du jeex mukk dañuy dëkk di leen rey rek nan ko saafara leen dong koy saafara ku nu rey rek nan ko rey kon ci sàcc boo ko jàppee daggal baaraami loxo yi bu daggal loxo de daggal baaraami loxo ya bàyyi ko mu dem bu ñu ko defee ñaar ba ñett léegi mu jeex sëñ bi lii dafa jéggi day wa ñaaw lool ci gisin dafa mel ne sax lii du Sénégal da ngay jàpp ne ay Togo la wala Guinée ndax foofu la nga daan dégg ab Sénégalais bu njëkk rey ginaar da ko tëwoon waaye léegi rey nit ñi gën a yomb rey ginaar yi te loolu dafa war a dakk lu war a jeex la ci ñu réew suñu politiciens yi nag moom Ousmane Sonko Macky Sall Khalifa Sall ñoom ñëpp ba ci Déthié Fall bu ne ñoom dañoo bëgg liggéeyal ñun waa réew mi ndax war nañ koo gëm ndax fan yi ni rey gi bëree agression bëri lool ndax dégg nga ci kenn ci ñoom mu wax ci parrainage bi kii daa pël nangam kii daa dugal ñaari turu jigéen rek la ñuy bëgg a reyee ba kañ te loolu gën a ñàkk maanaa ci réew mi ndax loo xam ne des na ñetti weer ñoom ñu ne ci rek di ci ŋawtee te ñu dëkkee di rey waa réew mi te ñooñu ñu wax ne jàmmi waa réew mi leen tax a jug waaye ñu mel ne rek ay comédien suñu kanam waaye ñu mel na ñu ñuy kokkali ñun waa réew mi nag ñoo war am suñu fullay bopp fulle ji ñu am mooy ñoom seeni mbir bu mu ñuy teel ndax koo xam ne sa jaam la bëgg a doon di la liggéeyee da nga koy fay weer bu ne sa jàmm ko tax a jug waxut dëgg nguuru ak buuru moo ko tax a jug waaye di yow yaa ko tax a jug intérêt bépp boppam dong ko tax a jug ñoom ñëpp nag ñoo ko moom ndax kii ne ci réew moom bu deful li ko war ñoom rikk waaye kon seeni kaddu am na fu mu àgg ñu séddu loolu di ñu bàyyi xel waaye sax duñu won nañu sax métti bi xew ci réew mi kat ñu ngi koy naqarlu donte ki jiite réew mi deful li ko war waaye bi set ñu mel ne ay jigéen ndaw daggasante suba ngoon
ku daggal sa morom boo bàyyee keneen jël ba kañ ñun waa réew mi ne ñoo ko mën a jeexal ñun koy jeexalee mooy ci yii ñu ne ñoom politiciens yi buñ ci am yitte ñun yitte ji ñu am mooy def bépp patriote li mu war a def mooy bañ a xiiroo bañ a ŋaayoo bañ a xastante yarub kaddanteem ba ëllëg soo jotee mu xool ki ko doy cim xelam mu war a jël ko te ñoom yii ñuy wax buñ ci dégg dara seen bopp dong nga leen tax a jug kenn waxu ci ngir njariñu askan wi ndax ku ci doon wax ngir njariñu askan wi li xew fan yi dañ ci génn waaye seen conférence presse yi jege na lool waaye damay laaj dong ndax dégg ngeen ñu wax ci rey yu bëri gi ak agression yi déedéet ci seen intérêt bopp rek lan ne ñun nag nanu yow amum xel te jëmmi ci ñoom ñëpp a yem nguur rek la yitteel ñoom ñëpp a yem alal dong la yitteel ñoom ñëpp a yem daraja dong leen yitteel nan ko xam bu baax kenn defu ci ngir ñun waa réew mi seen bopp dong leen tax a jug te mi ngi feeñ nànk-nànk kon nag tey dañ leen a jëpp ba mën a ñox ci ñoom duñ ci leeral lool di ci feeñ li ñuy leeral daal mooy waa réew mi nanu yeewu te gimmi te xam ne politiciens yi moom na réew mi koo xam ne sab jaam laa bëgg a doon moom bëgg a nguuru sa kaw mënta ne ab jaam day doonub jaamam day jaamu ab sangam nan ko xam te yeewu ci waaye di ñaan Macky Sall ngir yàlla mu dimbali ñu une peine de mort sonn nan lool ci réew mi kenn du ci tëdd ba nelaw ku ci bàyyi sa waa kër nekk fa ngay liggéey sa xel du dal mukk ndax jàpp nga ne suba la lay woon ne rey nañ sa jabar wala rey nañ sa doom ndax léegi agression yi ba sa biir néeg lañuy dugg def li ñuy def génnaat te dara du leen ci fekk ñi nekk Italie ba ci ñi ne ci réew mi di fi daan seen doole seen xel dalatut ba ci góor gi daan dem fajar gi jàkk dem julli fajar sax mënatut a julli ji fajar ndax jàpp na ne fi muy jullee fajar rendi ko weesoogut ndax dañ koy doxe ginnaaw kon nag Macky Sall ñu ngi koy daataan mu may indi peine de mort ku sàcc moom nañ dagg ay baaramam waaye di sakku ci kilifa yi diine yëpp kon ñoom seen baat fi mu àgg nun suñuy baat àggu fa nanu wax ci mbir mii ndax mu saafarawu ndax ñun waa réew mi nelawatun ba yandoor lekkatun ba suur ses sax mënatuñ ko dallu ngoon mënatuñ ko ndax tiit ci réew mi ngir yàlla nag ñu ngi koy sàkku ci ñëpp nañu dimbali ñun dañoo jaaxle ci réew mi amul nag fu nu dem fu dut ñaan wàllu ci Macky Sall ak ci kilifa diine yi ñu ngi leen di jéggalu wax di ñaan ci moo defal ni dégg ak topp ak jëriñu te yàlla na weer ñi dëkkee ñaawteef